waaw kay suñu góor a jërëjëf loolu bari nañu koy wax muy ñiy wax ne ginnaaw réew mi réewu laïc la laïcité ci lay dox ndotaluñ benn diine duñ àtteewoo lislaam kon ñi koy xëccoo kenn jëru cee wateel am na ñuy wax loolu am na borom xam yu gisee noonu kenn ki noppal na resan rahmatullah alayhi waaye man nag gisee woon noonu damay jàpp ginnaaw loolu taxuñ ñu di ko fal fan la loolu araam mooy mu am ñuy xëccoo ñoo xam ne ñii buñ ci jotee dañuy àtte ci lislaam ñii buñ jotee duñu àtte ci lislaam na ko lislaam santaane boobaa yow mi fi bàyyi kay àtte ci lislaam àtteel keneen def nga lu xaraam waaye ginnaaw ñi fi nekk ñëpp faw kenn jiite ci te comme ci doon mënta àtte woo ci leen ndax ni nga xas sabaxi réew ba noppi boobaa dañuy def li ñu naan war takke bil axaf min durrayni wa xayran lala siwa haadayni mbir bu daje dañuy wax irtikaab axafi durrayni ginnaaw moom kenn koo ci xam ne bu taxawoon tey digg na ne dafay soppi lépp ñuy àtte woo ci lislaam amul te faaw kenn jiite da ngay xool wet gi leen fi soxlaa muy wàllu adduna koo jàpp ne moo ci gën a ñoŋ moo ci gën a dëggu moo ci gën a set moo ci gën a maandu moo ci gën a ëpp ak xam nga àtteel kooku te bañ a doon ci say xaatifiya say xawaatif maa bàyyi dox say bëgg-bëgg daal taarum nit ki wala sag bokk ak moom gëm-gëm wala sag bokk ak moom bëgg-bëgg wala sag bokk ak moom aw askan wala personnalité ci yow wala njariñ yoo defal personnellement yooyu yëpp wër tax nga wote li war tax nga wote ko daal leen rek la mooy nga gis ne li ñu leen doyee ci réew mi moom mii moo ko ci dàq moo ko ci gën a man fa mu doon araame nga tànn kenn nag ci ñooñu mooy mu doon ne am na keneen ku taxaw koo xam ne moom digg na la ne bu toogee dana fexe ba réew mi dox ci àttee lislaam te man na ko kooku boo ko wootal soo carte dangaa war diine ji boobaa waaye ginnaaw moom ñi woote ñëpp kenn woote wu ca loola fi ñu leen tànnee daal mooy defar réew mi saytu alali réew mi delloo ko ci réew mi taxawu nit ñi seen wàllu dund taxawu nit ñi seen wàllu faj taxawu nit ñi seen wàllu kaaraange taxawu nit ñi seen wàllu liberté taxawu nit ñi seen wàllu lu ne ci wàllu adduna yooyu moom boobaa ñi kenn ko day teg programme am ka nga jàpp programme moo ci gën kooka la lislaam digal nga jox ko sa carte te mooy li naan war takkibil axaffa min durrayni bu ñaari lor taxawee seetal lor gi ci gën a néew nga def ko wa xayran la siwa haadayni fekkee nag ñaar lor yi taxaw nag bi ëppantiwun dañoo tolloo comme te ngeen ñiy sàkku kat kii ak kii ñoo tolloo ak njub tolloo kafa tolloo xam tolloo lépp boobaa dañaan tànn bu la ci neex waaye saa yu ëppanti amee rek suñoo tànn ka gën a yéese ka gën a kawe nga war a tànn wallahu taala anam bi